jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngeen mën a am yeneen i info soxor bon rey sunu doom yi rek lañ fi ne rey toroxal jigéen yi nga nekk en tant que homme de tenue tu es en face d'une femme tu t'es pas posé la question à savoir cette femme est-ce qu'elle est enceinte ou pas il s'est pas posé cette question cette femme est-ce que amul ay problème mu njurukaay wala dara il pense mais day dóor day dóor quoi après ngandalu ce sont des gens des ratés quoi souvent ñoom ñu si ëpp c'est des ratés ñu si ëpp nag on se connaît ñun bu ñuy bokkal koñ ñàkk booy yëpp ñu si xawul xarañ ci njàng xarañ ci leneen ñoom ñëpp da ngeen yóbbu ñu soli tenue on sait comment ça se porte la tenue et nit yu bon yu soxor di rey suñu doom yi bêtement comme ça lenn la nag démb li am c'est une réussite totale li am démb c'est une réussite totale maintenant ce que la constitution sénégalaise nous donne mooy le droit à la résistance cette résistance maintenant il faut que ça sorte des quartiers périphériques il faut toucher le cœur de l'État et quand je dis le cœur de l'État mooy ñoom fu ñu dëkk ñoom parce que tant que ça se passera dans la banlieue tant que ça se passera dans la périphérie de Dakar dañu toog naan la situation est maîtrisée parce que ñoom seen ay famille ñi ngi lekk di naan di ndekki il faut que ñoom seen famille yi ku yeewu xalaat ne tey ndekki bii may ndekki est-ce que dina yegg il faut que la peur change de camp parce que en 2011 ñoom ils avaient peur parce que gars yi doon song seen ay kër parce que ce sont les principaux responsables de la situation toutes les personnes qui ont été tuées depuis mars 2021 ñi leen rey mooy waa APR yi nekk seen kër yi et je ne fais pas d'appel à la violence en fait moi j'ai pas ce complexe en fait man yàlla na la mu bindee man j'ai le complexe de qui que ce soit qui dort sur terre moi j'ai pas de complexe xëy na sama deretu alpulaar bu jógee sama yaay bi daw sama deret la mais moi man nit amoo complexe nit en fait j'ai le complexe de qui que ce soit ak ko mënti doon en fait j'ai pas le complexe de ces gens j'ai pas le complexe de dire ce que je pense j'ai pas le complexe de penser que bon si je prends la parole est-ce que du am ku toog ne ñoom bitim réew la ñu nekk di wax rek j'ai pas de complexe en fait j'ai pas de complexe c'est ma nature noonu la ma yàlla bindee su ma ne woon par exemple su ma waxee bon les gens ils vont penser que booy ñoom bitim réew la ñu nekk rek di wax waaw moo tax ñu nekk foofu di wax tam nga ne non bàyyi ma noppi tam ñu opposé ma ne bitim man je m'en fiche en fait de ce que les gens ils pensent je m'en fiche mais royalement c'est ma nature waa APR yi tant que ils se sentiront pas menacés gars yi ñu nekk ci banlieue ci périphérie yi mën nañu taal fii ba suba xola seen yoon newu ci ils se diront que la situation elle est maîtrisée ku ñu gaañ sa doom rey sa doom xoolal kër APR bu la gën a jege nga gaañ fa ki nga njëkk a jege gàtt sa la société yu defaru ci àdduna bi yëpp noonu la da ngay dóor ñu dóor nga rey ñu rey nga mbéj ñu mbéj ba société ba normal ñi ñu rey seen ay doom xoolal kër APR bi la gën njëkk a jege nga gàtt sa ak waa kër APR boobu ba waa kër APR boobu suñu paree xam nañu def dañuy woo seen Macky Sall ne ko ñun président kat yow tu es bien protégé Mame Mbaye Niang du waxoon na ko en mars 2021 la fameuse audio qui avait fuité dégg ngeen audio bi Mame Mbaye Niang lu ma waxoon ci audio bi mais delloon ngeen dégluwaat audio bi Mame Mbaye Niang dafa ne ci audio bi gars yi nañu def attention parce que président romb jóge naa këram ay blindé ñoo koy garder ñun kenn garder wuñu buñ ko topp ci lii parce que ensemble boobu il se sentait menacé instant boobu noonu il se sentait menacé moo tax Mame Mbaye Niang ne leen attention gars yi kii il est protégé le président ñun nous ne sommes pas protégés faisons attention parce que affaire c'était dans les SICAP c'était sur la VDN parce que bon il y avait la maison de Sonko qui cristallisait les gens ñu nekk VDN parce que VDN soriwul mer moo soriwul seen kër yi ñoom donc ils avaient senti la peur bay daw mais là ils se permettent même d'aller sur les plateaux télé parce qu'ils se sentent pas menacés donc il faut que ñoom ñu yëg ne que le danger peut survenir à n'importe quel moment de la journée chez eux dans leur propre salon et li may wax c'est pas parce que ñoom lu ñuy def waaw bitim réew la ñu nekk di jéem a xamba taal bi xambuma taal bi parce que ça se passe comme ça dans toutes les sociétés da nga may mbéj ma mbéj la nga matt ma matt la ba léegi su fekkee ne mattaate mbajante rayante dañoo bëgg mu dakk bu boobaa dañu am justice bu dëgër bu équilibré une justice boo xam ne dëgg lay àtte ñëpp ne moo léegi soo ma mbéjee man dinaa dem ci justice mu àtte ma te xam naa ne yaqin ne dëgg lay àtte mais vu que justice bi àttewul dëgg ku ma mbéj dama lay mbéj ku ma rey sa waa kër
ku ma gaañ ma xool ma gaañ la ku la jege qu'importe c'est une violence aveugle parce que y a que comme ça qu'ils vont comprendre mais tant que ça se passera dans la périphérie de Dakar ils vont se dire la situation est maîtrisée. On va perdre des jeunes, il va y avoir des blessés et on n'aura pas le résultat escompté. Pour avoir le résultat escompté, faut que il faut les toucher eux. Ñom ci dëkk bi lañu dëkk am nañ fi tante, am nañ fi bàjjan, am nañ fi mbokk, am nañ fi cousin, am nañ fi tonton. Ñi dé am nañu tonton, am tante, am nijaay, am pap, am yaay. Bëss bo laalé kenn ci ñom, téléphone yi dina sonné. Ah, ñun de ñu ngi ci fitna. Parce que ñom ñoo yé fitna. Ba paré na ci jamm, mais c'est trop facile. Non la rek par ki la rek. Mais mus na am fi un membre de ma famille de voyager. Il y avait Corsair, Corsair, c'est juste une parenthèse muy ubbi tëjaat ko. Il y avait Corsair. Pour ñu xam l'arche de la honte, waa Paris dinañu xam lu may wax. À un moment, l'aéroport de Orly dafa amoon ay travaux. Il y avait des travaux à l'aéroport de Orly, à Paris. Moi, un membre de ma famille buy voyager ma yóbbu ko aéroport. Ma ñëw fekk fa ñaar nit yu ma xam kenn ki day faral di seetaan sama live xam naa su ko gisee dina bind ne si maay foofu du ma tudd turam nag fekk ko aéroport soo gi ñëwee au parking 4C mooy parking bi gën a sori bi soo génn parking 4C rek ñu def fa benn hangar teg nit ci suuf muy taw parce que y a des travaux dans l'aéroport dans l'aérogare ñu teg gars yi dem Sénégal ci seddaay bi ak taw bi yëpp ñu teg la noonu ci biti ñuy rang ak seen ay chariot ma ne ko mais bro lu xew mu ne ma noot dafa am ay travaux gars yi fii lañu enregistré ma ne ko comment ça ma taxaw ki ma àndal mu dugg génnaat ak valise am ma ne ko mais enregistré mu ne noonu nañ dafa ëpp 2 kilos waaye rek ma naaw si chariot bi rek naaw ci biir aérogare bi bu waaju dugg ne ko 2 kilos yow ñu jël la tu achètes un billet d'avion d'accord ñu jël la teg la muy taw ci biti ngay rang vol yi jëm États-Unis Canada yëpp ñoom ñu ngi ci aérogare bi ñu teg leen ci biti te ngeen jënd billet nga accepté ñu naan la ëpp na 2 kilos mën na ko barke alxuraan 2 kilos yi day dugg cooli na coobay mën na ko 2 kilos yi bu fi waaye ma bulee valise ne ko bul bàyyi sa tëj sa valise wax nga tëj sa valise 2 kilos yi day dugg excédent de bagage amu fi nga gis maire sénégalais yi waaye doom bu ñu coow xam nga nañu dem ci jàmm rek ma ne ko ay maire tëj leen seen lamine waaye man waxuma ak yéen ñàkk fayda ngeen ñàkk fayda moo tax yéen ñu leen jël leen teg ci taw bi ngeen taxaw fii naa ma yàlla nañu yegg si jàmm rek ñun kañ yàlla ma ne ko maire waxuma ak yéen parce que man amul maire amul pas noppi leen je ne vous parle pas ma dugg foofu indi fa benn problème boo xam ne daf ay photos et les photos que Sénégal Sénéweb tout ça avait repris di wax l'arche de la honte allez taper sur Google man maa dugal photo yi ba léegi ngi sama téléphone. La semaine qui a suivi Corsair def un communiqué baalu àq les voyageurs sénégalais yu waroon dem à Dakar ñu jël l'arche de la honte ñu dindi ko delloo leen ci aérogare bi man foofu laa ne man newuma ci ay lii mooy sama àq waa ji nag ma ne ko yow xam naa ne du yow mais su ma la yuuxoo sa kaw mais soo demee à la pause di nga woo sa chef tey ne ko mais chef tey daal on a passé une mauvaise journée parce que tey voilà on a eu trop de problèmes trop de ceci trop de cela mais mu yegg ba ci kaw donc de la même manière waa APR yi dëkk ci koñ yi nañu tiit bu seen fit yi dal bu ñu toog parce que ñun du ñu teg fitna ñoom ñu ne si jàmm gars yi c'est trop facile rey nañu doomu jàmbur man doo reyee sa barke alxuraan karim nag wallaay soo reyee sama doom benn waa kër xanaa waa kër APR bañ ma jege wala fi ñu dem satellite ka fi mën dem ma bañ leen jekku man doo rey sama doom di dox mënul ne bés bu ñu tiitee ñoom dinañu bàyyi rey gi wala dinañu woo Macky Sall ne ko waxal Moussa Fall waxal Bokar Yàgg ñu bàyyi rey gi parce que suñu reytee doomu jàmbur dinañ ñu rey ñun suñu kër yi il faut que waa APR sentir la peur faut que ñu tiit tant que tiituñu duñu dellu ginnaaw ça je vous le dis gars yi tant que ñoom tiituñu tiit di fat-fati di seen fiti di rëf-rëfi duñu arrêter je vous le dis tout de suite ils vont continuer Moussa Fall ci dëkk bi la dëkk am na fi ay mbokk Bokar Yàgg ci dëkk bi la dëkk am na fi Bokar Yàgg am na fi ay mbokk gendarme yi rey xale bi à Saint-Louis gendarme yi amuñu mbokk ci dëkk bi ba gendarme yi di rey doomu jàmbur yi nii après ñoom dem seen kër toog normal ak seen ay doom c'est trop facile war nañu fexe ba gendarme policier buy génnati bu reyti doomu jàmbur buy génnati dina ne chef am tey de rey nañu démb ay doomi Sénégal chef te sénégalais ñun ñoo xaar tey ba gendarme ak policier sax suñu génn sax seen fit di ref tuuti ñu xam ne ah ñun de bakken yii ñu jël population yi ma gis tam ñu jël suñu bakken ñu nit mais ils sont à l'aise parce que dañu lay rey
koñ bi dugg seen kër tëdd nii tëdd après romb la sax si boutique bi booy yaa ngeen toog nice waay booy jaajëf waay nga ne ko grand yaa ngi gontu mu ne la si maa ngi gontu sol tëni gontu ji dem rey ñëwaat romb leen booy yaa ngeen toog parce que xam na ne su rombee booy yaa ngeen toog booy du ñu jël ay kabax yan ko c'est trop facile ray gi c'est trop facile tax ba policier gendarme rey nit ci dellu si koñ yi tëdd seen kër yi normal tëdd yor uuf seen doom uuf seen njaboot uuf seen jabar ki doom nga xam kii mooy doomam ñëpp xam kan mooy seen doom ñëpp xam kan mooy seen jabar ñu rey doomu jàmbur ñëw ñibbi tëdd normal tranquille c'est trop facile gars yi foog gat sa boobu dans œil pour œil dent pour dent léegi ngeen gis su Sénégal normal nag vous allez bientôt voir léegi dëkk bi normal nice léppay nice après lépp parce que da lay leer ne man du ma rayati alkaati lu situation métti dootul rayati parce que danaan su ma rayee mais c'est fort possible tey su ma génnee def intervention nit ci ray ma bakkan dafa fort de ku nekk yaa ngi xalaat sa bakkan ci àdduna ku nekk sa bakkan ngay sóor mais parce que pour eux ils font ce qu'ils veulent ray doomu jàmbur yi jàpp jigéen yi di dóor policier buy dóor ay jigéen nooy xoolee jigéen di ko dóor ak toutes les conséquences yu mën a jóge ci loolu jigéen bu ñu naan jigéen dafa fragile du question ne amul doole on parle pas de sa force mais jigéen yàlla da ko bindee noo xam ne cëram yi am na loo ci laalee mën na am conséquences yoo xam ne mën na dem ba laal njurukaayam en fait c'est pour ça qu'on dit la femme est fragile mais c'est pas parce que jigéen amul doole que mën nga yenn rek mbëkk daaneel amul jigéen c'est pas de ça qu'on parle donc un policier qui ose lever la main sur une femme di ko wéq kooku su jàppoon xale bu am 5 ans da koy wéq ci bët et on l'a vu des policiers prendre un enfant de 10 ans def ko bouclier police gendarmerie mënuñu téye révolution dégg nga wane nañ ko ils ne peuvent pas leen rek a tax ñoom pour nekk pour le moment lu ñu bëggoon dëgg mënoon nañ ko am démb fokk nga laal waa APR faut toucher le cœur de l'APR en faisant quoi waa APR yi soit ñoom dañu ne on va engager un combat contre les Sénégalais ñu buub seen famille yëpp seen i yaay seen i doom seen i jarbaat seen i ñëpp génne leen Sénégal mais man ma nekk biir Sénégal waa APR nekk biir Sénégal wallaay su fi yee fitna bi dal seen kaw c'est tout 2011 dañ la woon 2011 waa PDS dañoo tiit parce que gars yi dañu am romb seen kër yi di leen menacer fekk Farba Senghor ba këram en ville à l'Assemblée nationale dañ ko exfiltrer génnee ko les députés sentaient que tey seen bakkan xat na ci ñu woo Wade ne ko lii mënuñu ko voter c'est Moussa Sy qui racontait ça ne président lii duñ ko voter parce que gars yi ci benn mën nañu rey tey Wade ne kon retirer leen loi bi parce que ñoom Moussa Sy dañoo tiit mais ñoom Mame Mbaye Niang tant que ñu ngi toog seen kër uuf seen njaboot ñun ñuy rey suñuy doom duy dóor ay jigéen ils vont laisser la situation pourrir au bout de 3-4 jours les gens vont se lasser et quand les gens vont se lasser les gens ils vont rentrer chez eux et quand wax leen dara cette fois-ci ça risque d'être terrible gis nga pour le moment lu tax gisu leen ñuy def ay interpellation lu gendarmerie di def ak police parce que dañ naan non suñu defee interpellation léegi rek mën na xambaat taal bi dañu taxaw di leen xool suñu bàyyi 2-3 jours mu sedd guy wallaay azim ils vont vous traquer moo tax gisagu leen interpellation ne vous dites pas que non instant yi nii ils vont pas interpeller pour le moment ils vont être là et observer et voir si la situation va se calmer parce que logiquement tu as une réunion la situation elle est sensible elle est terrible mais logiquement vous vous dites non pour le moment faites pas d'interpellation faites rien essayons de canaliser la situation maîtriser ko et quand ça va se passer là nous allons procéder aux interpellations boo tax ñu jug ñëpp yaakaar na jeex na nga toog tey ne du ma génn yaa ngi sànq sa bopp tey la affaire bi war a gën a tàng su tàngul képp koo xam ne yaa ngi xeex tu es fichu ak ñu xeexul ak ñëpp vous êtes fichu parce que le monstre est blessé ne vous dites pas que bind guñu diw interpellé nañ ko tey l'autre il a été interpellé et l'autre il a été interpellé non duñ ko def parce que bëgguñu xamuñu ñoom instant dañoo tiit ils prennent pas de risque ils se disent bon on laisse on observe parce que mën nañ fi ne interpellation loolu mën na nekkat source de conflit rek affaire bi jugaat te bëgguñu affaire bi jugaat dañu bëgg mu tassé on va observer di leen xool ñu toog 2-3 jours nga jàpp ne tu as fait tout jeex na yow mi jàpp ne tu as fait tout jeex na non mardi mercredi prépare sa saga ku jugul tey suba mu jeex lundi mardi defaral sa sac ut couverture teg xam ne semaine bee di ñëw à partir de lundi mardi mercredi si la situation est tassée lundi mardi mercredi moom soit nga demal Nicaragua
wala xom foo jëm mais tu es fichu moo tax combat bi dafa war a jeex tey te jeex na ba noppi il faut juste pousser un tout petit peu parce que tous les Sénégalais sont prêts pour que Macky Sall dégage. Nous sommes tous prêts pour que Ousmane Sonko puisse rentrer chez lui gars yi Ousmane Sonko ñibbi këram démb lu ñu wane nañu ne en fait suñu neexee suba Ousmane Sonko këram lay añee Ousmane Sonko warul de kaso c'est pas normal parce que on pensait que élection yi su jotee dañ koy muñ ba le 25 ñu voté Bassirou Diomaye Faye jël nguur gi Ousmane Sonko ñibbi këram mais là on nous dit qu'on ne vote plus mais Ousmane Sonko moom nu ñu koy def Ousmane Sonko foog mu ñibbi këram vu que voté tuñu mais dañ ko jëli ji Ousmane Sonko dafa war a ñibbi këram Ousmane Sonko doit rentrer chez lui sa place n'est pas en prison tous les prisonniers politiques doivent rentrer chez eux ce week-end aucun prisonnier politique Ousmane Sonko ak ñu ñu jàpp ñëpp war nañu mën a ñibbi seen kër parce que nous avons prouvé hier que nous pouvons le faire les seules erreurs que nous avons commises hier mooy on est resté ci périphérie yi di boyal et loolu lu leen jégaluñu ko seen yaram parce que xam nañu egguñu seen kër yi les députés du PDS les députés de l'APR war nañu indi situation dëkk bi ba pare ñoom tey ñu kenn déglu ne ñoom ñi ngi ci jàmm quoi ñan ñoo newul ci jàmm les pauvres parents de l'étudiant qui a été assassiné à Saint-Louis les pauvres parents du jeune qui a été tué je crois à Pikine ñooñu daal ñoo newul ci jàmm tey te ñooñu ñoom seen parents yi defuñu dara Sénégal papa xale bi étudiant Saint-Louis bi deful dara waa Sénégal dafa jur doom yar ko sonn ci yóbbu université di xaar njëriñam kii dee Pikine ya jur sa doom yar tàggat ba mu jëriñ boppam nga toog ñoom ñu rayal la ko après ñoom seen doom yi après suba ñoo lay romb ñu naan la booy doomu Macky Sall moo newoon tel waaye démb doomu Macky Sall moo newoon fii waay geen moo payee fii doomu Macky Sall temps yi mooy dawal oto bi doomu Aly Ngouille Ndiaye temps yi moo yor passeport diplomatique yi quoi temps yi booy mooy jël gelbe yooyu lay wax booy mooy jël booy diw nga naaw booy doomu kii bi moo koy jël booy diw booy démb moo dugg boîte def fa lii ñoom ñu ne à l'aise quoi tranquille quoi parce que ñun on met aucune pression sur leur famille sur eux quoi c'est trop facile man loolu sababam vidéo bi di waxaat ne sur le plan international Macky a été lâché au plus am na yoo xam ne bon duñ ko waxagum parce que am na ñu ñuy jot tey duñ ci waxagum fu mu nekk nii y a un remue-ménage terrible dans l'armée gars yi tey ku jug sax sànni waxee nga jug rek taxaw ba gars yi génn rek taxaw ne nii sax carte gi jeex na c'est fini on peut pas en parler parce que ay waxtaan yooyu seq ak ay nit la ñu lay jox ay confidence mais fu mu nekk nii c'est fini tey la ñu xool tey nag dara dina xew su dara xewul nag par contre jeex na ñoom Macky day jugaat jàppaat toroxal c'est terminé mais gars yi suñu defoon dëmb duñ ko defaatee tey 20 heures di ngeen gis résultat 20 heures 21 heures di ngeen dégg résultat donc cette journée elle est super importante par rapport cette journée mooy tëj 10 ans de lutte acharnée 10 ans de lutte yoo xam ne perte nañ ci suñu ay morom suñu ay xarit suñu ay rakk 10 ans yoo xam ne suñu ay nit ñu ngi ci kaso yi 10 ans yoo xam ne fenal nañu Sénégal gàcceel nañu Sénégal gàkkal nañu deram aujourd'hui c'est le dernier jour suñu jugee balaa ngoon di ngeen dégg dara lu leer daa leen wax les seuls actuellement Macky n'a qu'un seul allié et je vais en terminer il y a qu'un seul allié Macky Sall xam nga kan mooy allié Macky Sall fu mu nekk nii toute personne qui restera chez lui est un allié de Macky Sall parce que xam lu tax du pas parce que yow yaa ko sabab mais Macky Sall loolu rek mooy allié am mooy est-ce que gars yi dinañu génn tey comptez tout Moussa Fall a été lâché gars yi Moussa Fall ay gradé yu mag wax nañoo moom démb de haut gradé de l'armée sénégalaise wax nañoo Moussa Fall démb moo tax ma ne am na wax yoo xam ne nit su la ko waxee aussi doo ko mën a di bazarder nii ci toile man du ma def genre yooyu quoi live nii def ay révélation di wax ay wax yooyu Moussa Fall est terminé jeex na tàkk moom it il est fichu
maintenant ñoom nee nañu dañu toog xool bon si la situation se tasse toute seule ba ils diront alhamdulilah ñu ne ñoom affaire bi réglé na mais dès que les Sénégalais dañu dàbbale tey te man xam naa ne Sénégalais dañuy dàbbale tey moom gars yi am na fu ñu toll ci combat bi nga xam ne mu jeex rek a ci des et jeex na ba pare. C'était juste ça le message que je ne devais pas oublier de vous dire. Moussa Fall a été lâché gars yi wax nañoo ak moom démb Moussa Fall moomul Sénégal la gars yi Moussa Fall demul fenn Sénégal Moussa Fall moomul Sénégal gars yi wax nañoo ak moom démb Moussa Fall wax na ak Macky tamit démb ils ont fait le point. Il y a de hauts grades yoo xam ne nee na leen hey ça suffit doy na ça suffit doy na sëkk. Maintenant le seul allié sur lequel Macky Sall compte c'est sur la personne qui restera dans sa maison sans bouger sans rien faire ou pensant que le plus dur a été fait nga ne jeex na fekk jeexul bu boobaa yow li ñu ci xeexoon yëpp nax saay na. Donc la révolution elle continue de plus belle avec force et vigueur mu jeex tàkk ñu ne ci jàmm ñëpp ne ci jàmm. Donc gars yi mi ngi noonu ñu ngi tuub nag bu baax di jégalu ci kàddu yi lii la ñu bëggoon partager ak yéen tey en pensant que bon j'ai dit l'essentiel parce que man xam nga sama vidéo damay taal rek dem après je note pas bind lii laay wax tey damay taal rek et puis bon je parle au feeling quoi et puis en essayant bien sûr de maîtriser lu may wax parce que nit aussi t'as une responsabilité personnelle ba mun a wax lu la neex lenn moom wax naa ko et je l'assume man ci résistance laa ne et c'est la constitution sénégalaise moo ma consacré ce droit gàtt sa rey nga ma rey naa sa doom rey nga sama doom damay rey sa doom ba rey yàlla luñ ma laajul sa kër ba rey say xar donc rey sama doom sa doom romb yor bonbon du ma romb di lekk di dem dama koy rey c'est ça la vérité man noonu la gàtt sa c'est la constitution sénégalaise moo ko consacré nga résister te loolu ci résistance la bokk parce que c'est trop facile ñu rey doomu jàmbur yi nii nga di nga rey sama doom ma jor sama doom nii nga rey ko ma toog nii sa doom di jàngi yor bonbon di lekk dinaa ko rey ba rey say xaru kër yow man foofu laa ne moo tax policiers yi gendarme yi di rey ni gars yi ñoo fayoogul si ñoom rek suñu fayoo ci moom léegi carte gi leer ku ñu fi rey nga dem dugg kër APR yi taal ko bu mu jeex tàkk léegi waa APR dinañu woo Macky Sall ne ko waxal si Moussa Fall ak Bokar Yàgg nañu bàyyi rey gi parce que saa ñu reyatee ñun la ñu rey si wallaay azim ku ko def léegi carte gi leer léegi rey gi jeex parce que suñu reyee nit nga rey waa APR taal seen kër yi ñoom ñooy woo Macky Sall ne ko monsieur le président ñun ñoo la daan jàppale mais ñun fu mu nekk nii tamit ñu ngi ci problème wool Moussa Fall wool Bokar Yàgg ne leen ñu bàyyi rey gi parce que saa yu leen rey benn xale ñun rey nañu suñu waa kër yi tamit léegi rey jeex léegi parce que tout le monde sera gagnant parce que rey du amati en fait moo tax ma ne leen man ci résistance laa ne newuma di wax ay appel à la violence appel à ceci appel à cela man lu raisonnable logique laa wax li ma wax nii c'est tellement logique et tellement raisonnable rey nañu kenn sénégalais ñu rey taal waa APR yi taal ba mu jeex waa APR nañu woo Macky Sall ne ko waxal Moussa Fall Bokar Yàgg nañu bàyyi rey gi parce que saa ñu déggee ci télé bi rajo bi ak télé bi rey nañu benn xale rek ñun tamit taal suñu kër yi léegi rey gi jeex léegi rey jeex loolu rek kay jeexal rey loolu rek kay jeexal rey gars yi amul y a pas d'autre solution ñu ngi noonu gars yi gat sa kese waaw ka wala gars yi ñu nekk ci jàmm